na pétrole am na gaz ci nguur Macky Sall lañ ko amee en 2021 lañ ko war a exploiter suñ ko exploiter échelle u économie Sénégal dafay changer ci beneen étape la ñu war a nekk ñëpp dañ ci gis seen bés kon nag lu ma la bëggeen wax ngeen ko ba pare les jeunes da ngeen exhiber seen carte le premier tour lu ma leen laaj dóor mu daanu